le dimanche 5 mai 2024 ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events le choc des générations Eumeu Sène ancien roi des arènes doomu Pikine moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less Sa Thiès di rakk ci Balla Gaye numéro 2 waaye mbokk yi ci bés boobu bu leen fàtte ni Tapha Mbeur dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankan Pokola Baldé jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago Petit Lo bu Parcelles dina fa jàkkaarloo ak Mbaye Tine Junior bu Guédiawaye bu Siteu ak Tapha Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo Papa Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou waaye Djily Mbaye bu Fass dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Niang numéro 2 ordinateur jàkkaarloo fa ak Mboul Diaw 2 dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problème Bodi jàkkaarloo fa ak building loolu yëpp nag mbokk yi ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew kon yéen ñi nekk Sénégal daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events. salaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi nga xam ne yéenay suivre chaîne bi di Lutte TV am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax si topp bi ak suivre bi ngeen def di leen wax ngeen gën di woyal di abonné wu di partage di aimer da ciy am solo yow mi nga xam ne yaa ngi doori dugg si Lutte TV te abonné goo ñu ngi lay wax ngay abonné di partage da ciy am solo ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax tey nag dañoo ñëw doxantu fii si koñu Sa Thiès ñëpp xam nañ ne suba moo war a jàmmarloo ak kii di Eumeu Sène waa Albourakh woote fee sa arène nationale ñu ñëw fas yéene si ko waxtaan bi ak kii di Laax muy ami intime de Sa Thiès ñu fekk si ko fii si koñ bi fas yéene si ko waxtaan dañu koy bàyyi mu nuyoog yéen ñi nga xam ne yéen ñiy suivre rek gars yi ñu daal di yaatal Laax ñu ngi lay ziar. maa leen di fay di leen masawu coono ak déplacement bu ngeen def nii rien que pour partager askan bi xam nga ñu nekk en actualité lu jëm si làmb suba bi ñu ngi koy rafetlu bu baax waaw. ñu gis ne sa doomu ndey moo war a génnaat suba de saa loo ñu mën a wax si moom. waaw génn bi moom tàmm nañ ko waaw xanaa di waajal suba rek incha allah waaw dem ak yar xam nga dem si bisimilahi rahmaani rahim ñëwaat si alhamdulilahi rabil alamin loolu la ñuy ñaan yàlla te yàlla na ko sunu borom bi defal yàlla bu yàlla tas yaakaar. daa mel da ngeen amaloon benn programme si guddi gi nii mais dafa mel ni da ngeen ko mujjee fomm. waaw xam nga bon lu tax ñu fomm ko mooy xam nga fans club bi ñu si bëri si staff bi lañ bokk te ku si nekk am na luñ la sas waaw looloo tax antuwul quoi mais fête du weesu waaw man nu ma ko gisee lu ñu naan balaa ngay bàkku dem làmb ja nga jóge làmb ji doog a bàkku moo ko gën waaw fête moom du weesu te incha allah bu neexee yàlla dinañ feetu bu neexee yàlla incha allah. dañoo ñëw fekk koñ bi yëpp ngeen bareere ko teg kenn amatul instant bii ni daa mel ne accéder pour jaar fi. waaw parce que xam nga rek si coow làmb la bokk dafa baaxoox làmb waaw parce que xam nga depuis 1 mois boo yaa ngi fi wax dëgg yàlla macha allah di surveiller koñ bi parce que xam nga làmb dafa ànd ak tettal waaw loolu lañ ciy bañ moo tax xam nga ñuy sécuriser sunu mbër sécuriser koñ bi ba kenn duñu rax. waaw looloo waral barrière. ñu gis ne sa doomu ndey à chaque fois su amee combat Laax du toog du taxaw yaa ngi dem di ñëw Laax sa relation ak Sa Thiès. waaw sama relation ak moom mbokk bee ko jiitu yàlla boole ñu nekk samay nit nekk samay am di jàmm lu ñu am partagé ko ak man xam nga man it lu ma am partagé ko ak ñoom xam nga dañuy waxtaan di kaf di ree di demalante surtout. te dañuy nit ñoo xam ne dañoo oyof bëgg doomu aadama billaahi doomu aadama mun na leen tardé su lu ne ñoom lu ñu doon jaayu ñu affaire star dañoo jàpp ne ñoom xam nga làmb bi yàlla moo leen ko cërale rek mais ay doomu aadama leen ko ñëpp waaw moo tax ñu wàccee seen bopp man seen modesté boobu moo tax ma gën leen a jàpp fonk leen. mais ñu gis ne combat bi coow li dafa bari. ñi naan kii ëpp doole kii ëpp doole ñi naan sa poids bi mu yor ak yu demee noonu lan nga ñu mën a wax ci côté forme bi. non coow li nit ñi ñooy coow rek parce que fii boo defee ñu wax boo deful ñu wax dañ leen a bàyyi coow bi rek ñoom ñu coow mais comme li nga ko waxee xam nga ëppante doole loolu pour man nit ku ànd ak conscience tranquille waroo tëkkalee Sa Thiès ak Eumeu Sène ci affaire doole. soo teg loolu. parce que lépp xale boo koy def te ñun ku ñu yor xale la
ma daa nekk mag bu ñàkkul doole. non lu Lirou Diane di wax naan xale la day nàmp ba léegi biberon la yor waaw moom saa biberon la yor day nàmp ba léegi xale bu ndaw la waaw ku muy bëreel nag. tamit nekk na mag moo xam ne danaan xale bàyyi naa la ak yàlla. non mag boo xam ne boo tojee tëstan yi fekk si pëndum la yor ba muy bëree waaye Sa Thiès daa xalaat a bëree Sa Thiès boobu mu ngi waaye Sa Thiès boobu mu ngi nekk kade barki rasulaay Sa Thiès man ku ma ne woon dina doon mbër sax dama naan déedéet Sa Thiès football la gën a mën keroog open press ba mu doon def open press am moom jàppul ne sax si combat la nekkul question de dafa xeeb adversaire bi wala fulalu ko Sa Thiès football la gën a bëgg instant yooyu da doon laajte kam moo dugal ñu ne ko kii Bellingham moo dugal mu ne voilà 1-0 kon nga xam ne kooku àndul ak pression. open press bi. billaahi ba gaay naa ko wuyul fii mu ne di ree affaire yooyu kon ñun no stress la ñuy demee waaw te du mës a yenn combat bi c'est gars yi ñooy nekk fii naan ay revanche affaire yooyu kër ga revanche amul si Sa Thiès waaw xëy na buñ ko daanee suba incha allah si kàttan suñu borom bi ñu ne jëlal na magam revanche mais Sa Thiès bëriwul revanche moom wax na ko gars yi ba taay boppam lay bëreel waaw te dina ko teg si yoon incha allah. bëriwul revanche mais daa mel ne Eumeu Sène xam na leen de dugg na fi duggati. non xam nga du lépp la ñuy wax barki rasulaay Eumeu Sène billaahi Balla Gaye bu doon nelaw sax Balla Gaye moo ko mën yàlla xam na ko moom Eumeu Sène moo la gën a xam ne Balla moo ko mun fuuf mais xam nga ndeysaan yàlla baax na daa amoon lu si rax rek mais bañ demee ba xam loolu barki rasulaay 3e combat bi ñu taxaw lool laata moo jël Sa Thiès su doon bëree Balla di ko fooyee ni xale mais yàlla moo ko antuwul waaw te incha allah ñun suba incha allah Sa Thiès dina confirmer lool billaahi. looy wax si ñuy wax ne instant bi nii Eumeu moo gën a taxaw moo ëpp doole si façon de xeex bi ñuy xeex Eumeu moo ëpp avantage lan ngay wax si loolu. avantage lan ñun ku ñuy bëreel mag la ku ñuy bëreel xalaatu ne woon dinañ bëreel moom dinañ ko fekk si làmb ji macha allah am na hygiène de vie mais ëpp ñu doole te lépp xale moo koy def Eumeu Sène suba lan moo ko fi bàyyi dóor ko mu daanu. dóor ko mu daanu. bu indee maa ngi jàkkaarloo yow. ma ne dóor ko mu daanu bu indee bëre ñu bëre moom wan ko luy bëre daan ko si bëre mais dóor ko mu daanu moo ñuy gën a yombalal loolu lañ ko koy yombalal. mu dem kaaw bi may dégg fan yii yëpp ma ne fu mu toll nii Bombardier moom lay xaar pour ñu ànd zibilé dem retraite te Sa Thiès moo yóbbu Eumeu Sène retraite comme Franc yóbbu na Bombardier retraite Sa Thiès suba incha allah su kàttan suñu borom bi mooy yóbbu Eumeu Sène retraite ñoom ñaar ànd def zibilé. bu mujj bi gis nga ni mu demee nga ne da nga koy doon mu daal. Tapha Tine moo toppul xeex bi rek bu ko toppoon bu mu ko dóoree noonu mu taraflu xaw a jël kaw noonu bu ko dolliwaatoon beneen day toog mais ragal kaw boobu moo tax mu jëfandu si tànk Tapha Tine bëf ko mu toog mu daanu. Sa Thiès non Sa Thiès barki Rasulullah laa la wax moo mën Eumeu Sène fuuf bëre baa ngi fi mental baa ngi fi doole baa ngi fi car macha allah. bu xeexee ngeen dóor ko mu daanu loolu nga wax de. su xeexee ñu dóor ko mu daanu bu bëree ñu daan ko si bëre si kàttan suñu borom ñoo ko gën a nekk xale waaw. loolu la dee la wala looy wax sa wax comme wax supporter la wala daa am ñu la ko dee. xam nga man du ma bëgg gaaw di wax combat bi passé ñu ne Reug Reug gis nga nu mu demee mais bu suba bi incha allah di ñaanal Sa Thiès yàlla may ko jàmm ak salaam ak bépp supporter ak bépp supporter waa Pikine xam nga bañ yegg si bis ba di nga ne lii waxoon naa la bu xeexee ma dóor ko mu daanu bu bëree ma jàngal ko bëre daan ko si biir bëre xoolu leneen waaw. cey suba de du yomb de arène nationale ak waa Alburax dégg ngeen li la wax nee na bu xeexee ñu jàngal ko bëre bu xeexee boog ñu dóor ko mu daanu bu bëree ñu jàngal ko bëre loolu la laa wax muy ami intime Sa Thiès mi ngi noonu. di woo suñu mbokk yëpp waa Pakaaw waa Fuladu waa Bignona Ziguinchor Malifara xama Carrefour Diaroumé Touré Kunda Sitaba Jonger xama Marsasou Sédhiou
nu mu tuddati Sakar daa silaame sama dëkk ñoon maam Bakeba Dramé ñuy woo waa famille Dramé bi yëpp di leen wax ñu ngi leen di sàkku ñaan Sa Thiès seen rakk seen doom seen jarbaat mu ngi leen di sàkku ñaan ngeen ñaanal ko waa Mankono waa Wudukaar waa Talto waa Diop Kunda Kamakunda waa Kerewaan sama dëkk papa ñu ngi leen di sàkku ñaan bu baax waa Janna Malaari waaw sama dëkk maam waa Janna Malaari ñu ngi leen di ñaan ngeen ñaanal suñuy xarit suñu frère suñu doomu ndey yàlla may ko ndam suba ak waa Jannaba waa Saare Dansa ama waa Kolda ñu ngi ñaan waa Pakaaw bi yëpp waaw ku lim juum surtout sama mbokk jaago yi balanta yi waa kii nu mu tuddati ginnaaw Kerewaan kii lim juum non ku lim juum mais dëkk boobu foog ma tudd ko samay nit lañ waa Saame waa Saame ñu ngi leen di sàkku ñaan bu baax waa kii Ndeye Fatou loolu mën nañ ko bàyyi ba beneen nga tudd leen. dëkk boobu moom sama mbokk njaago yi foofu xam nga maa ngi leen di sàkku ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax ñu ñaanal suñu doomu ndey Sa Thiès suñu frère suñu lépp waaw ñu ngi leen di ñaan yàlla di leen ñaan suba incha allah ñu ñaanal Sa Thiès yàlla may ko ndam bu sedd guy bu amul benn werante incha allah. yàggatul suba la fee sa arène nationale waa Albourakh woote fa diggante Sa Thiès ak Eumeu Sène di leen fàttali si la Pokola war a bëre moom ak Liss Ndiago Tapha Mbeur war na see bëre aussi moom ak Mor Kankang ak ay combat yu neex a neex yuñ ci amal ci journée bi di wax gars yi yéen ñi nga xam ne abonné gu leen ci Lutte TV ngeen abonné wu di aimer di partager da ci am solo ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax ba beneen yoon ak beneen invité fii ci Lutte TV jaa ngeen jëf. le dimanche 5 mai 2024 ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events le choc des générations Eumeu Sène ancien roi des arènes doomu Pikine moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less Sa Thiès di rakk ci Balla Gaye numéro 2 waaye mbokk yi ci bés boobu bu leen fàtte ni Tapha Mbeur dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang Pokola Baldé jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago Petit Lo bu Parcelles dina fa jàkkaarloo ak Mbaye Tine Junior bu Guédiawaye bu Siteu ak Tapha Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo Papa Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou waaye Jili Mbay bu Fass dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Niang numéro 2 ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problème Bodi jàkkaarloo fa ak building loolu yëpp nag mbokk yi ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñi nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew kon yéen ñi nekk Sénégal daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events